aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah chaîne bi di leen baaxee njëriñ yi nekk ci alquran waaye di leen firil seen ay gént. tey ñëw ak yéen ci firi gént ci buntu bu am solo mu dellu ci gént gis ay sax wala waaw ay sax daan nga gént gis laaj bi bari na ci lool xam naa li ko nit ñi di gént bari na lool. balaa ñu ci ñëw ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk na nga nekk ci jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi gént ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bës cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da tas pour suñu mbokk sénégalais yëpp jëriñu si. jërëjëf si abonné bi ak partage bi. gént gis sax damay njëkkee ci góor bu nekk ci néegu sëy ñëw ci góor célibataire ñëw ci jigéen bu amagul borom kër ñëw ci góor bu am borom kër. li may njëkkee mooy góor boo xam ne am nga soxna nga gént gis ay sax li nga jëpp jàpp mooy bu fekkee sax yi dafa nekk sax yu weex baaxul. li muy firi mooy naafeq benn mu nekk ci yow wala mu nekk ci sa entourage wala nga nekk nit koo xam ne da nga bari looy ngistal wala mu nekk ci sa entourage baaxul. ñii ci mu fasiwul dañu wax ne yow la yaa nekk naafeq wala iyaazu billah wala nga nekk nit ngistal ñenn ñi ne sa entourage moo bari ñoo xam ne dañuy jëfandikoo loolu maanaam dañu naafeq wala ñu bari ñu lu ñuy ngistal. ñenn ñi déedéet musiba kabira dañu wax ni musiba bu rëy boo xam dana tàbbi ci yow mi nga xam ne yaa ko gént kon daal baaxul gént gis ay sax yu weex baaxul. gént gis ay sax yu weex ci sa kaw lal bi ngay tëdd am na ku ko laajoon baaxul mukk. li muy firi benn danañ sàcc sa alal wala boog danañ la ger wal iyaazu billah baaxul. gént gis sax bu ñuul sax bu weex laa waxoon bu dee bu ñuul ci góor maa ngi ci góor bu am soxna nii li muy firi moom it danay firi nit ku naafeq koo xam ne jege na la lool rawatina ci sa wàllu entourage bi la jege am na ci naafeq rawatina bokk ci say xarit laa bu ko wax wala ñi la wër maanaam sax yu ñuul wala sax bu ñuul baaxul ci góor. bu fekkee da nga gént gis sax bu xonq ci góor li muy firi mooy ay jafe-jafe ci sa wàllu famille mashakil fil usra jafe-jafe ci sa wàllu famille sa njaboot wala say soxna la baaxul. bu dee sax yu verte la nag kooku baax na lool nga gis ay gént gis ay sax yu bari yu verte ci góor gu am soxna rizqun wasia li muy firi mooy wërsëg wu yaatu kon nga jàpp sax bu weex ci góor baaxul bu ñuul baaxul bu xonq baaxul bi baax mooy ay sax yu verte ci góor. góor bu fekkee dafa am soxna mu gént gis sax di génn ci yaramam laaj bu bari lu ko ni ñaar la waaye maa ngi ci góor laa njëkkee bu fekkee fi muy génne ci sa biir la mahmoud bidaaya xayaat jadida maanaam dundin gu bees lay goo xam ne moo gën ñi nga doon dundee maanaam góor gu gént gis sax di génn ci biiram góor gu am soxna baax na lool. góor gu gént ay sax di daw ci kaw yaramam dañuy dox ci yaramam wala ci yéreem baax na lool. xayrun wa rizqun wa maal dina firi xéewal ak wërsëg ak xaalis boo xam ne da nga ciy jot incha allah. rizq ak maal dafa am différence nit ñi boo ne rizq dañu jàpp xaalis kese la maanaam wërsëg mën naa yaatu mën na nekk yu bare bari taxdiidan nag maal maanaam xaalis daf cee bokk ci li muy firi léeg-léeg. gént ay sax yu bari wër sa yaram ba fees dell ba dara feeñatul ci yow baax na lool. zuriyatan tayyiba rawat na mu nekk sax yu vert danay firi njaboot gu barkeel lool. gént gis ay sax ci sa bopp ci góor gu am soxna baaxul. humum wa ahzan maanaam ay njàqareek yi xat-xat ak jaaxle la baaxul. gént sax di génn ci sa demukaayu duus ci góor maanaam ci sa suuf nga gént góor sax di fa génn baax na lool wallahi ci gént yi gën a baax la bokk. li muy firi kasratul awlaad az-zukur maanaam yàlla dana la may
njaboot gu góor gu bari dana ci am ci ñoom nag jigéen boo xam ne dina nekk turam di àgg fu kawe kawe ku ñu tudd maanaam gént gu baax a baax a baax a baax la. kon loolu moo dellu ci góor yii may wax nag ñëpp a ko bokk maanaam gént gis sax di génn ci sa yaram dafa bari lu ci nit ñi laaj fii may wax ñëpp a ko bokk góor jigéen célibataire bu góor célibataire bu jigéen jigéen bu sëy ba tas jigéen bu sëy ba borom këram génn àdduna ñëpp a ko bokk. bu fekkee da nga gént ay sax di génn ci sa yaram bu fekkee dafay génn ci sa loxo fii walla fii lan lay firi mooy da nga am xaalis bu gaaw bu ñëw ci sa loxo waaye dafay nekk alal ju xaraam boo xam ne amin bi du dagan baaxul. bu fekkee ci sa loxo la génnee moo xam ci sa tenq moo xam ci sa conc bu fekkee dafa génnee nag ci sa gémmiñ fa nga gént sax yi dafa génn moom it dana firi alal ju gaaw joo xam ne benn mu nekk alalu sàcc wala mu nekk alal joo am yow ñu sàcc ko baaxul. bu fekkee da nga gént nag ay sax di génn ci sa làmmiñ maanaam gémmiñ ak làmmiñ bokkul maanaam làmmiñ daa nekk si gémmiñ nga gént sa làmmiñ di génne ay sax wala ab sax baaxul. gént bi bokk na ci gën a bon ci doomu aadama benn mooy da nga wax mbóosóor maanaam da nga wax musiba wala nga wax ju sew wa illaa da nga seede maanaam da nga fekkee lu xeebu lu doyadi maanaam baaxul daal ci gàttal te bàkkaar bu rëy xaj na ci baaxul. loolu moo dellu moom laa wax ne ci lii moom ñëpp ko bokk. ma ñëw na kon léegi ci jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis ay sax li ëpp ci jigéen bu nekk ci néegu sëy gént gis ay sax da nga leen gis nii rek li muy feriñ mooy ay nit yoo xam dañ laa jege lool waaye dañ laa iñaanee baaxul. sax bu ñuul ci jigéen bu nekk ci néegu sëy problème ci sa wàllu sëy mashakil zawjiya maanaam da nga am problème ci sa sëy. bu fekkee jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént nag sax di génn ci bëtam li tax mu dugaluma ko sax génn ci yaram kii dafa concerné jigéen bu nekk ci néegu sëy rek. waxoon naa ne bu fekkee da nga gént gis ay sax yu bari ay nit ñu la jege waaye dañ lay iñaanee la waaye bu fekkee da nga gént ñuy génn ci sa gémmiñ ci sa bët baax na lool. maanaam bu fekkee ñu la doon iñaanee la wala ñu lay fexeel wala lu mu mën a doon wala ay liggéey wala cat yu wel noonu yàppal ne yàlla dina la dimbale mu dañ ci sa yaram ba set wecc incha allah baax na lool. gént ay sax ñuy dañ ci sa bopp ñuy génnee ci sa bopp ci jigéen bu nekk ci néegu sëy waxoon naa ne bu dee góor la bu nekk bu am soxna baaxul waaye bu dee jigéen bu nekk ci néegu sëy baax na lool xaalis bu bari boo xam ne da nga ko jot balaa yàgg incha allah. bu fekkee jigéen bu nekk ci néegu sëy dafa gént ay sax yu bari mu gis leen ci biir këram fees dell ak i sax baaxul. mashakil fil bayti maanaam dana am ay problème ci sa biir kër rawatina ci sa wàllu sëy. gént gis sax génn ci sa sëyukaay maanaam ci sa pëy ci sa awra ci jigéen bu nekk ci néegu sëy laaj la bu fi ñëw ay yoon bi ñu firi ëmb lay firi jigéen buy sëy gént sax bu génn ci sa awra li muy firi mooy ëmb gént gu baax la. ma ñëw ci jigéen ju ëmb jigéen boo xam dafa nekk jigéen wérul gént gis sax bu fekkee dafa gént sax yu weex mawludu unsan yàlla dana ko may doom bu góor bu fekkee bu ñuul yàlla dana ko wala bu verte yàlla dana ko may doom bu góor te ñeele ñëpp baaxul woon ci ñoom sax bu ñuul wala bu weex bu dee yéen a ngi dee waaye bu dee ci jigéen bu ëmb moom bu dee ci góor baaxul waaye jigéen ju ëmb baax na ci moom bu dee bu weex la yàlla dana ko may doom bu jigéen bu dee bu ñuul wala bu verte yàlla dana ko may doom bu góor incha allah. jigéen ju ëmb mu gént sax di génn ci biiram dalil na ala qurbil wilaad na xam ne muccam maanaam am doom jege si na ci moom incha allah. ma ñëw ci jànq maanaam célibataire bu amagul borom kër ci jigéen mu gént gis ay sax bu fekkee dafa gént gis sax yu weex li muy firi sëy lay firi ci moom waxoon naa bu dee góor baaxul bu dee yu ñuul nag baaxul mashakil ay problème la. gént gis ay sax yu bari yu tasaaroo ci seen kër ci célibataire bu jigéen maanaam jànq baaxul dana am góor gu ñaaw jikko góor gu doy waar koo xam ne dana ko ñëw di ko labar si bëgg ko soxna loolu day firi wala yaazu billah. bu fekkee dafa gént sax bu verte li muy firi mooy yàlla dana ko may
góor gu baax gu ñëw ñaanti ko soxna incha allah. bu ñuul waxoon naa ko bu weex baax na, bu ñuul baaxul sax yu bari ci seen kër baaxul, bu verte baax na. kooku sëy ci góor gu baax lay firi. célibataire ci jànq maanaam ci jigéen gént ay sax di génn ci yaramam ci célibataire ak fu mu mën a génn ci moom zawalul humum wal mashakil, bépp jafe-jafe wala jaaxle xat-xat yu mu nekkoon yàlla dana ko jeexal incha allah balaa yàgg. waaye bu fekkee ne dafay génn ci gémmiñam kooku moom baaxul. li mu firi dana bari ay nit yu koy jëw wala rambaaj boo xam ne dana ko jege, loolu baaxul. bu fekkee dafa gént muy génn ci biiram nag, ci biiram nga gis sa biir nga gént, bu dee ñee waxoon naa ne baax na, mais bu dee kii moom baaxul, ay problème famille lay doon, baaxul. bu fekkee dafa génn ci sa bopp nga gént ay sax yu bari dañ ci bopp ci jànq, kooku moom xéewal yu bare yoo xam ne mi ngi ci yoon di ñëw te jëng ci jot incha allah. lii moo dellu ci gént ay sax